salaamaaleykum suñu mbokki internet yi tey nag ñu ngi fii nga xamante ne moom moo di sama dëkk muy Tëngéej mu fekk si ki nga xamante ne moom moo di Baye Thiafka tey nag muy sargal ki nga xamante ne moom moo di suñu maam sax la ñuy wax suñu maam suñu papa Baye Ili muy nit koo xamante ne li mu def ci aar kenn dootu ko présenté kenn muy nit koo xamante ne ñëpp xam nañ ko ci aar xam ko aussi tamit ci siggil fi nga xam ne moom moo di Rufisque fu mu dem moom moo tax tey Rufisque àgg fenn fi tey nag Baye Thiafka di ko sargal ñuy am mbégte di am contentement bu baax a baax tey ñëw fekk si ko ci li nga xamante ne moom lay sargal suñu papa suñu maam jooju di nga xam ne moom moo di Baye Ili ñu bokk Rufisque Mbaye ñoo ngi lay nuyu. soxna maman maa ngi lay nuyu di la ziar mboolem ñi nga xamante ni tey ñu ngi bàyyi xel site bi nga xamante ni mooy Oxy7 TV donc ak Oxy7.net ñu ngi leen di bëggee di leen nuyu lu bëree bëri di leen dalal fi nga xamante ni yow moom kenn du la dalal te ngeen waaw di bëggee mboolem ñoo xamante ni daal ñu ngi suivre chaîne bi partout dans le monde di nuyu aussi ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne ci lépp lu ñu mën a def rek ñu ngi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. gannaaw Mbaye bi nga présenté wu ba pare ñun tamit ñu ngi am contentement di la fekk si tey fii ñu gis ne tamit tey anniversaire bi sa anniversaire la mais nga préciser si aussi que ni da ngay sargal Baye Ili seen lien lan la Mbaye. waaw Baye Ili moom li ñu boole dafa yaa parce que suma maam la. bon je pense que ni li may wax ni ay ak njabootam dinañ ko seetaan moom aussi dina bon peut-être mën nañ ko jox mu seetaan ko. si je me trompe pas 2002 mu ngi ma fekk kër gi mu dëkkoon ak kër gi ma dëkk ñoo jàkkaarloo kër. je pense que ni di ñaanal aussi awam bu bii laaxu muy soxna Ayda Dia. daan na ko suñ borom xare àjjana njaboot gi mu fi bàyyi muy ay Sidi waay Pa Abdou. ak ñoom sëtam yi nga xamante ni ñoom caat yaa diina ñoom ñëpp. bon ñu ngi leen di ñaanal suñ borom gën a leen a dooleel. Baye Ili aussi di koo xamante ni wax dëgg yàlla maam la ci man. ndax tey ñaareelam bi mu takkoon sama yaay la jox deuxième njëkk bi. donc kon lien bi ñu boole yaatu na maag moom donc ci jamono boobu nga xamante ni tey moom ak kàttanam taxawoon na ba nga xamante ni lu ci bari tey su koy def ci domaine de théâtre ay répétition daan am foofee nga xamante ni moom mooy ci këram ñoom maxura jegeen dem si yàlla si Baye Pël et tant d'autres daan daje foofu Lamalaane Diallo ñoom ñëpp Omar Pen Baye Pen Mamadou Pen ñoom ñëpp di daje foofu di suñuy kilifa ñu leen daan seetaan tey nag mu liggéey lu yaatu ci li fi nga xamante ni moom mooy ci wàllu aar rawatina ci gox bi ñu dëkk muy Tëngéej ndax ñun ay Rufisquois lañ te on est fier d'être Rufisquois donc bu tolloo ci jamono bi yoon la ñu delloo ko njëkkal li ya waral tey sama bésu juddu di 5 avril donc ma jël bis bi daal di ko rendre hommage ndax kilifa la goo xamante ni tey wax dëgg yàlla ñun mënuñu ko fay parce que moom buntu la ci Tëngéej ci wàllu aar bi ak ci kilifteef gi nga xamante ni tey taxaw na fi loolu moo waral bés bi waajoon nañu ko yàgg na parce que dañu ko bëggoon samp def ko programme mais nag weesul parce que bu ñu waree lañ koy tëggal programme bu mag di ci ànd ak ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy waa Daaray Kocc ak ñu ci bari ñoo xamante ni tey rek suñ borom def na ñooñu noonu dinañu leen jour boobu dinañu leen woo ci bés bi ñu ñëw assister ko vraiment loolu moom ñu ngi ci waaw wax ji rafet na Mbaye ñu gis ne tamit tey mën nañ ne jeunes yu Rufisque tey bu ñu bëggee aar ba mu tollu leen fenn fi mën nañ ne moom tamit am na rôle bu important boo xamante ne joué na ko si waaw mën nañ ne moom mooy symboliser fi nga xamante ne moom moo di Rufisque ak ñi fiy def aar tey nag nga koy sargal ñu ñëw ci bésam ñu bëgg tamit nga wax ñu tuuti ci à part artiste bi ñu xam ne moom lañ ko xamee lan nga ñu mën a wax ci moom lu spécial loo xam ne suñu mbokki internet yi dinañ ko mën a jàngat ci ki nga xamante ne moom moo di Baye Ili waaw muy ku fonk askan nit ku jullite nit koo xamante ni wax dëgg yàlla idole la parce que li ko waral mooy lu mu am lu nekk njabootam la ko jagleel lu mu am lu ne Baye Ili ku ko xam-xam ni lu mu am lu ne njabootam moom moo ko gënal boo xoolee tey bokk na ci ñi ma njëkk rek ma remarqué ñu tabax kër jiital seen photo sëriñ ci kanam boo demee tey ci buntu këram yaa ngi fay gis photo Seydina Limaamu Laay ñu def ko almahdi ñoom ñëpp ñu loolu bokk na ci idole bi mu def jamono bi muy nekk poste loxoom daawul gëj ci ñun parce que nee woon naa la fii ni la kër gi ma dëkkoon ak kër gi mu dëkk moom ñoo jàkkaarloo donc jabaram jooju laaxu aussi yaay Ayda Dia doonoon koo xamante ni maanaam ku mu bëgg la man yaa ngi dégg ak njabootam ku ci mel ni Pa Abdou Sidi waay ak Mohamed ñoom caat sëtam yi yaa diina
et tant d'autres ñi nga xamante ni ñu ngi ci kër gi ñëpp daaw ñu jóg suñu kër donc muy koo xamante ni tey alalam du ko boolee ak doomu aadama boo defee interview tey ci ñi nga xamante ni tey ñu ngi nekk ci daaray Kocc ñoom ñëpp benn kàddu bi la ñu koy seedeel mooy nit ku bëgg nit la ku yaatu la ku oyof la ku yéene ñëpp jàmm la kon kooku borom xol bu rafet la te borom xol bu rafet lépp loo ko defal lu nekk rek doo ko réccu ndax noonee la ko doxalee moo tax mu mel noonu mu doon nit koo xamante ne yàgg na ci théâtre mais ñun mën nañ ne dañu judd fekk ko muy def théâtre mais ba tey gisuñu dara lu ci ñaaw wala loo xamante ne tey ñi nga xam ne moom mooy ay soppeem dinañ teggi seen tànk à chaque fois dañuy gis que ni théâtre am da ciy indi discipline ak yiw surtout muy lu am important duñ koy faral di gis tamit ci théâtre yi léegi différence su théâtre démb ak bu tey est-ce que mën nga ñu si expliquer tuuti Mbaye waaw loolu moom wax dëgg yàlla jàpp naa ni lu yomb la parce que li ko waral mooy tey dañ koy xool ci jigéen ñi rek les femmes d'aujourd'hui sont très différentes avec les femmes de nos grands-parents eux il n'est pas la parole léegi da ngay takk soxna muy woo jabar ñàkk kersa woo bët di ndamoo ni sama jëkkër fii laa ko fas ndam la ci ñoom waaye gàccale ko ci kuy sëy ñi woon démb jaar nañu ci ay formation suñu borom defal la xëy na jamono ji technologique avancé na bon ñu ngi ci 21e siècle aussi ba pare tey comment dire ni mu koy waxee 7e art dafa am ak 4e art te tey cinéma gën na avancé fi nga xamante ni moom mooy au niveau de Sénégal gars yi topp nañu cinéma bi donc dans la façon que ñu koy defee bëgg nañu def mais tey peut-être ni ñu koy defee nan la te lu jiitu loolu tey mun nañu wax ni ñun ci li ñu njëkk a sukkandiku mooy ci ñoom fu ci mel ni tey ay Baye Ili boo seetaanee les 4 vieillards di seetaan yu ci théâtre yu demee noonu da nga daan gis ni ñi tey ay kilifa lañ nga daan gis mag ñuy def loolu daan tëgg di way di fecc tey ndax théâtre tudd woon théâtre téragogie la tudd mu ngi jóge ci grec la théâtre jóge téragogie la tuddoon ñooñu tey ci diggante ndëpp ak tëgg ak way foofu la théâtre sosoo tey boo xoolee ñoom ni ñu ko daan doxalee dañ daan jël aada ak cosaan dugal ko ci biir ba nga xamante ne tey yow bu fekkee ni yow sa wàllu bopp yaa ngi toog muy kilifa bi di xale bi di ndaw li la ñuy def da nga cay jëlee njëriñ yaa ngi dégg jamono juñ toll ni nag xëy na suñ borom def na maanaam mbir yu ci bari tey soppeeku na ci jamono ju ñu toll nii moo waral théâtre léegi ak théâtre démb day am différence boo xoolee caméra yi ñu daan filmer démb ak caméra yi ñu filmer tey du benn kon technologique avancé na mënuñu wax ne nag li ñuy def baaxul waaye comme ni ñu koy waxee rek à chaque fois nañuy jéem a segg yenn yi nga xamante ni parce que le théâtre c'est la représentant de la vie de tous les jours que ce soit positif ou négatif théâtre moom miroir la ni nit ñi di dund ci kër yi moom la ñu jël traduire ko en image nit ñi di ko xool donc tey li nit ñi di dund tey mun nga nekk ak sa papa ci biir kër gi mu dëng sa dëngate papa googu lu tax ñu ni duñ ko wanee ci télé bi pourtant dafa dëng ni mu dëngee buñ nee miroir la miroir reflet la luy reflété la diw mii mooy dund lii li muy dund dañ ko war a wane ñu xool la ca baax ñu jël ko la ca bon ñu jàngal nit ñi ni lii bon na bàyyi leen ko lii baax na def leen ko. mais est-ce que théâtre léegi tamit comme ni nga ko waxee li bon ci kër yi ñu génne ko waxtaanee ko est-ce que léegi théâtre bi ñëpp ñooy dox ci rôle ba parce que gis nañ ne artistes yi fi mu ne nii bari na ku jóge yaa ngi théâtre est-ce que tamit jotul tamit ñu jàngiwaat wala mu laaj benn formation bi wala est-ce que théâtre dafa suffire rek que mu nekk ci yow nekk passion ci yow que nga dugg ci est-ce que du laaj formation wala ñu tàggat la ci ba nga xam réellement lan mooy théâtre parce que léegi bari na ñuy jouer théâtre waaw xam nga dafa am lu ñuy woowee artiste comédien ak lu ñuy woowee acteur bi ak artiste comédien du ñu benn tey ñi nga xamante ni ñu ngi def série télévisée la majeure partie ñi def film bokk donc autant que pour moi ay acteurs la ñuy soxla mooy boo xoolee tey lu ci bari dañuy xool ci côté beauté taar bi diw rafet na ñu ko jël woo ko mu ñëw mu dugal ci kooku ak artiste comédien bi du benn artiste comédien bi am na fu mu jaar ñu defal ko ay formation mu nekk ca di ca jóg ak daal tey boo xoolee la majeure partie ci ñun bon dañu jaar ci li nga xamante ni moom mooy ay montage poème sans chœur d'ouverture damier ballet et loolu nga gis ni tey ñun maanaam am na fu ñu sukkandiku am na fu ñu jaar ñu jàngal ñu tarbi ñu ci dara ba nga xamante ni tey ku ci taxaw di way nga ni kii géwal la mu taxaw di tëgg nga ni kii géwal la muy def danse nga ni géwal la c'est-à-dire foofu ñu ngi lay tàggat di la wan lu ne te artiste bi dafa war a complet ci côté boobu. waaw mu mel ni kon artiste warul yem ci jouer théâtre kese. non lu ñuy jàng la parce que théâtre moom mënoo ni da nga koy def te doo ko jàng. ndax loo doonul taalibeem doo doon ndongaam. doo doon sëriñam. voilà loolu moom moo tax théâtre lu ñuy jàng la donc dañ leen di gën a ñaax rek parce que tout le monde peut faire le théâtre mais nag naka lañ koy defee fan nga war a jaar pour def ko yooyu c'est très important doomu aadama bi xam ko. pour mën caa dem def ko. c'est très important ñu gis tamit que ni Baye Thiafka li muy doon jeune théâtre mën nañ ne mag mën na ko seetaan xale mën na ko seetaan
donte dina yeete mais dina reetaanloo nit ñi tamit te jamono ji fi mu toll dañu soxla ñi nga xam ne ñoom ñooy dindi stress comme li nga doon jeune terewul da nga koy teg ci yoon tey ji boo doon conseiller ñi nga xam ne dañu jug opté ne théâtre la ñu bëgg a def te xamaguñu yoon bi lan nga leen di conseiller waaw ñu jàng rek xam nga maanaam nañu jàngi ñun ñëpp nañu parce que ñun xamuñu dara comme ni ñu ko waxee dañuy xëy di gët di jàngi di uti ji di indi di teg waaye nag mbir boo cay nekk war ngaa caa mën a gëstu ci li ngay nekk lan la tey booy dugg ci biir kër gi war ngaa xam buntu kër gi fan la ne yaa ngi dégg boo duggee ci buntu kër gi bu dee da ngaa soxla toilette te xamoo fu mu ne di nga laajte toilette bi fan la ne ñu indiqué la teg la foofu ndax dama mos a toog ak benn nit mu ne ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax koy toogee ma ne ko déedéet mu ne ma lu waral nga ni déedéet ma ne ko boo ko fekkee muy nelaw da nga fëgg buntu bi boo fëggee bu la tijjilul ta nga soxla fa lool da nga dajji fenêtre bi dugg boo xoolee ko ci mel ni Wally Seck wax na ko Siri Diop ne ko boo yegsee boo nee salaamaaleykum te kenn faalew la ko fëggal ka dal nga dugg foofu li mu koy jàngal mooy aar bi kenn moomu ko njàngal la laaj gëm-gëm ak amour ak patience boo ko defee rek suñ borom dina tijji say buntu wërsëg ba nga xamante ni la nga ca bëgg amaana di nga ko am macha allah mu ngi noonu Baye Thiafka kàddu yi rafet na ñu bàyyi la rek nga wax sa dernier mot ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan. waaw xanaa di sant ñëpp di gërëm ñëpp bu baax a baax di ñaanal suñu baay bi nga xamante ni tey wax dëgg yàlla moom la ñu jagleel bés bi suñu borom fëgg boppam ak njabootam tamit suñu borom may leen lu ñu ko mën a yoree ndax wax dëgg yàlla kilifa la ci réew mi te kilifa goo xamante ni bu ñu war a bàyyi xel la maa ngi koy wax à chaque fois ni am na benn affiche bu ñu diffusé au niveau de Rufisque Info donc foofu bu ngeen fa duggee di ngeen gis affiche bi du ñun ñoo ko defar mais waa Tëngéej ci ñoo ko defar que soit Wave wala Orange Money lépp lu ko ci waaye mën a teg loxo nga dem foofu dugal fa sa xaalis ndax wax dëgg yàlla am na benn jour sax boo xam ne toog na bégal ko sa waajur wala mu bégal la ko yow kon loolu ñu ngi koy lancé beneen bi ci topp muy koor gi ñu jëm yàlla na suñ borom raxas xol yi defaraat jikko yi jàngoro yi nga xamante ni jot na fi jaar te mu lëmbe woon jamono bi ba téye lu bari loolu it yàlla na ko fànqaale mu dem benn yoon nañu ñu xaar aussi ci koor gi ak yeneen i produits incha allah rabbi ak groupe Thiafka Family incha allah merci beaucoup mu ngi noonu tey nag mu nekkoon anniversaire wu ki nga xam ne moom moo di Baye Thiafka di ci sargal Baye Ili nga xam ne kenn dootu ko présenté si Tëngéej ñun mën nañ ne tey moom mooy suñu référence parce que ñun Tëngéej la ñu am comme ni ma koy faral di waxee guddi Tëngéej lu mu metti rek ñun fii la ñuy ñibbisi waat kon nag ñu leen di jox dig daje prochainement ngeen mën ñu seetaan en direct ci www.oxy7.net suñu seen YouTube bi di Oxy7 TV rawatina Oxy7 radio en ligne merci et à bientôt.